Sabbal Tombu Net yéenekaay bi léppam di wolof dale ci wolof yam ci wolof. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki kippaango gi noo ngi leen di nuyu te di leen nemmeeku di ñëw ak yéen ci seen jataayu juróomeel ci Lëñ Bët. moo mel ne jataay yi lay wëy waxoon nañ ci mboorub làkk wolof, wax itam ci làkk yi koy gam-gam leel ci biir réew mi lu ci mel ne làkku arab. bii jàll ñu waxoon ci làkku français. xam naa tey dañ koy ñëw caatale ko làkku anglais wi nga xam ne mënees na ko dugal ci làkk yi ëpp doole ci adduna bi, waaye ci làkk yi nga xam ne itam mi ngi samp aw tànk wala mi ngi samp ab tànk ci biir réew mi di bokkulu. kon moom it làkk la woo xamante ne si ne balee sa mën a tëj wuntu yooyu deesi na ñëw ci moom ci ak tënk. boo ko defee tey sunu jataay bi mooy waxtaane xeetu anglais, seenu làkk ci tënk num def ba agsi fii mu agsi tey daj àdduna bi kapp, nekk itam làkk woo xam ne ci wàllu xam-xam làkk la wu gànjaru ci buntu boobu, làkk la itam woo xamante ne si ne am na doole loolu ci àdduna bi. kon ci tënk lan mooy am mbooram ak lan lees ci mën a dégg. waaw, làkku anglais nag buñ ko waxee làkk la woo xam ne réew mi ñu tudde Angleterre wala Britannie fa la cosaanoo, nekk it aw dialecte woo xam ne dee si wax ne ci làkki almaa yi ci la jóge, mooy làkku germanie yu njëkk ya. dañuy wax ne ñetti xeet ñoo bàyyi ko woon ci suufu germain. leeraloon naa keroog nag ne buñ koy wax mën naa am tënkut fii tudd almaañ rekk tey, waaye nag mooy seenu xeet ak seenu mboor ñoom almaañ yi. ci ñoom daal la germain yi bokk, mooy ñoom ci seen jëmm ba léegi. ñetti xeet yooyu mooy xeet wu ñu tuddee English ak Saxons ak Jute. ñoo ñëw not xeet wa dëkkoon Angleterre, dàq leen ñu génn ko li ñu tuddee Celtics. ñoom ñoo fa nekkoon, biñ leen dàqee nag ñu daw, ñenn ñi dem Norvège, ñenn ñi dem fi tudd tey niki Danemark. seen daje boobu ñu daje wax ci suufas Angleterre fa la dialecte wii di anglais bàyyi ko ca la juddoo. loolu nag mi ngi nekkoon 800 xarnu ginnaaw bi nga xamante ne si na Isa alayhi salaam judd na. kon foofu la làkk juddoo, noonu itam la fa juddoo daal di màgg jëm kanam ni ko ñëpp xamee di yaatu ba taxaw. donte nag dee si wax ne anglais ji ci jëmmam jaar na ci ñetti dayo yu bokkut, muy anglais ju yàgg nga xam ne moo bàyyi ko woon ci almaa yi, ak anglais ji ñuy wax mu tàmbali fukkeelu siècle ak juróom wala fukkeelu xarnu ak juróom, wuute nan. naka noonu tamit bi ñu àgg ci fukkeelu xarnu, anglais jooju ñu daan wax ak anglais ja njëkkoon a sosu wuute nan. ñoom danañ àgg ba di ko leeral ci ay mbind ak i waxin yoo xamante ne si ne day wane ne bokkatun, waaye nag moom màgg ba àgg ci foofu. li ko yaatal nag bokk na ci bin àggee ci fukkeelu xarnu ak juróom, niñ ko xamee ci la développement industriel doo ko tàmbali ci Europe, muy maanaam ak jëm kanam ci wàllu jëfandikoo ay xarala ak yi liggéeyukaay. loolu itam mi ngi tàmbalee ci réewum Angleterre moomu. waxoon nañ keroog ne France bin accès ci jamono yooyu ci la tàmbali di bind médecine ak yeneen ci aw làkkam. bim tàmbalee foofu nag ci fukkeelu xarnu ak juróom lan tàmbali di ko jëfandikoo, indi li ñu tuddee imprimerie wala tabaaxa, muy móol. la ko njëkk nag móol ci loxo la daan doone wala ci yat ci lan daan amaleb téere, waaye jumtukaay boo xam ne mën naa bindub téere ba mu egg amutoon.
ñoom nag bañ ko tàmbalee ci seenu làkk lañ tàmbalee def yu mel noona nga xam ni ab téere buñ bind anglais ci biir Europe gis ko moo gën a yomb gis téere buñ bind ci latin wala ñu bind ko ci français wala ñu bind ko ci yenn ci làkk yooyu le bu ko defee nit ñi tamit tàmbali di ko yittewoo di jàng anglais ci biir Europe ba ni nga xam ne ñoom it àgg nañ ci jëfandikoo jumtuwaay yooyu ngir seeni làkk. ñaareel ba mooy bin agsee ci jamonoy màggte liggéey yooyu dëgg-dëgg li ñu tuddee matière première ñëpp xam ne amul Europe muy kuy liggéey moom da nga soxla weñ soxla pétrole soxla nangam ak nangam ci yees di jëfandikoo ci liggéey yu bindoo noona loolu nag moo indi mbirum colonisation Europe gépp bàbbeeku dugg Afrique dugg Amérique dugg Asie Angleterre mi itam wàllam ci na ko jot na ko ndax moom fa la tàmbalee not Australie donte ak ndagam Australie sax njëkk na loolu ndax dañuy wax ne ci waaw ci jamono yooyu la sax ndax ay 1700 la notoon Australie donte Hollande yi ñoo fa njëkk moo wax la ñuy wax ba léegi ne juróom-ñaar fukk ci téeméer ci biir askanu Australie anglais lañ dégg moo doon seenu làkk ñoom fi mu ne ànd ak lu mat ñetti téeméeri làkk yoo xam ne newoon na ci seen réew ya ñàkk nan ko yee ca desaat ñu ko fay waxaat fi mu toll mooy lu ci mel ne làkku italien ak xëy na yeneen làkk yu xaw ya yàgg ni ki latin waaye anglais moo fa ëpp notaale Asie réewi naar yëpp xam ngeen ko bëgg waxu siin wa réew yooyu yëpp Angleterre moo leen not ñëw Afrique gi itam notaat fi lu yaatoo yaatu ci ay réew yoo xam ne moo leen not naka noonu Amérique itam mu not ko doole ko ca kon ak yaatal tàmbali naa am ci biir not googu nag daa am anam yu bokkut réew mu ci mel ne Amérique dañuy wax ne li ñuy tuddee commerce triangulaire muy njaayam jaam mi ak yaatu gu suusa yaatu bindoog Afrique mën a meññ lépp lu fe bay lépp yu liggéey it man faa am moo tax ñoom ñu song ko di fa bay di ko doxal ñan fa fekkoon nag ñu cosaanoo fa ñu ci bari dañ leen a rey mooy kabo yi ñu bindoo indien européen yu njëkk yi daal koy def ab carrefour wala ab dajewukaay ab teeru nga xamante ne si ne dañuy jële ay nit Afrique yóbbu fa jëlee nit Asie yóbbu fa jëlee nit Europe yóbbu fa ñooñu nag buñ fa dajee làkk woon fa fekk ne moo not ñu koy wax mooy anglais moo tax mu dema dem ba xeet wa yëpp ku fa ma anglais lañu wax doonte koo fa wàññi ay maamam xëy na balaa lim la maam yu jéggi waaraami benn loxo àgg ci maam yu dëkkut Amérique àgg ci maam yoo xam ne itam mën naa bañ a doon anglais waaye loolu moo tax xeet wa yëpp mujj nekk ay anglais donte itam xëy na am na yeneen xeet ci biir Amérique yoo xam ne mën naa am doonu ay anglais waaye kon loolu moo ko fa yóbbu yaatal ko su ko defee kon loolu moo yaatal aw xeetam ban bari nga xam ne ca biir Amérique ña nga fa ñi ngi ca biir Australie ñi ngi ci biir Angleterre gan cosaanoo ñaareelu mbir ma Amérique moo ko mottali muy bi loolu continuer ba yóbbu leen ci seen xeex bu njëkk boobu di guerre mondiale 1 di 14-18 di atum junneeg juróom-ñeent téeméer fukk ak ñeent ba fukk ak juróom-ñett bim daanoo ñëpp xam ne ay crise moo ci toppaat ba crise 29 yooyu nag Amérique moom xaccat ko ca bokku ca woon léegi nag moo mujj réew yi doon xeex ci àddina bi yëpp te moom bokku ci moo leen yor ci wàllum koom wàllum économique Amérique moo leen ci yor mooy jàppale waat réewi démocrate yi ci wàllum armu wàllum alal ak wàllu gépp gu mën di doon loolu itam moo ko jox dayob ñu àgg sax ci naan ko gendarmerie boo xam si ne moo yilif àddina bi ndax mooy régler jafe-jafe yi ci biir dimbal googu aw làkkam da ciy àndaale ak ay mbattiitam ndax nit ñi buñ ko soxlaa fépp fu man di nekk dee si jéem a jëflanteeg moom te ku jëflanteeg moom làkk wax nga ko fekk mu doon ko di ko wax ca ngay jéem a aw kon loolu posé bu mag a mag la ba tax Amérique ngar dajjoo koomu adduna bi boole kooku làkkam nit ñi di ko jàngaale mu daal di yilif nag li ñu tuddee commerce international moom ak Angleterre ñu yor koy ati at
nga xam ne lépp lu jëm ci wàllum commerce international moom daanaka ñoom ñaar ñoo ko téye. ban ci jógee lu jëm ci wàllum industrie ci àddina bi yëpp ndéem seen làkk daa yaatu te am doole seeni réew yu ko yor am doole képp ku liggéey benn jumtuwaay bu man di doon am na lu ñu tuddee notice ak ingrédients yu ñu bindoo mooy yi ko composé bu dee lu ñu naana bu dee lu ñu xoola itam dajay ne boo bu fekkee daa jëm Asie mën nañ kaa bind ci làkki asiatique yi waaye bindaale ko ci anglais ndax li gën a bari ba day jóge ci seeni réew ñoom te ñami fekkewaat itam réew la yoo xam se ne Angleterre notoon na leen danañ ko xam nga xam se ne loolu moo mujj lépp lu bàyyikoo ci réew Amérique wala Britannique googu fu mën di dugg ci àddina bi anglais lay nekk. boo ko defee rek nit ñi mi fekki moom dañuy jéem a gaatu ngir jéem koo xam jéem a gaatu ngir jéem a jot réew yooyu nga xamante ne si ne jàpp na ne ay réew yi delluwaay lan kon loolu bokk na ci li yaatal làkku anglais ci benn anam. ñaareelu anam ba mooy américanisation bi ci juddoowaale ndax bi nit ñi babbee wuti Amérique moom itam kenn ku ne mën nga faa gis sa bopp ndax nee naa ab teewru la boo xam ne xeet yi ba fa daje lu jëm ci wàllu musique muy wax ay musique yu ni bindoo daanaka àddina bépp dëppoo ci di jël musique américain yi ba tax ay xeb-xab ak ay silaam yi ngi dégg yëpp Amérique la bàyyi ko ca seeni làkk itam moo cay cosaan donte nit ñaa ngi koy jéem a yóbbu ci seeni làkk da ngay gis ne ba léegi des na ndax fu nit nekk ci àddina bi day jéem a roy waxinu américain ak nu muy def ba nekk ab américain wala nu def ba nuru leen loola nag li ko gën a may doole bokk na ci li ñuy tuddee Hollywood nga xamante ni si ne benn cinéma bu nekk biir Amérique la boo sos woon ci année yooyu mi ngi am ba léegi di liggéey ay wàllu filmu ci culture yëpp daanaka su ko defee nag loola cosaan la mooy anglais bu nekkee ci waneen làkk dañ ko caa tuxal nit ñi itam yooyu di jàngale di bees fi ñoom da leen di yóbbe jéem a soxla woo làkk ba koy waxee dañuy wax ne Hollywood moom ci li ëpp doole ci li yaatal làkku anglais ci la bokk kon noonu la demee bés jógee ci loolu tamit lu jëm ci wàllum américanisation bi dafa wëyaat muy mondialisation ci ñoom niñ koy waxee ci fa ñu àttee àddina bi muy Nations Unies yenn bindoo yëpp boo ko xoolee américain yi ñoo ko yilif bis bàyyi ko foofu nag ba guerre yi jeex guerre froide yëpp jeex li desaat mooy technologie tamit ndem moom moo leen rawoon depuis ca guerre ya ba léegi moom moo ko jiitewaat bu ko defee wàllu xam-xam ak wàllu adduna ak yu baree bari des di nekk ci làkk woowu di làkku anglais nit ñi itam di ci gën a yarasu di ko gën a bab di wuti di ko jàng fenn fu nekk ngir di ko xam moo tax ñu àgg ci ne maanaam daanaka néew na nga wàcc ci addina bi fenn te fekkoo fa koo xam ne dégg na anglais kon ñoom dañuy wax ne yooyu moo may doole làkk wi ci ab yaatuwaayam. bu yooyu ko may jàllee yépp nag li ci desaan mooy xanaa ñu def ab taxaw seetlu laaj ndax mën na fee jóge bis bàyyi ko fi wala déet ci jiite googu loolu xam naa gis-gis lay gën a doon waaye teewut boo xoolee nag yeneen réew yi nga xamante ne si ne mi ngi jàmmaarlook ñoom ñi ngi defi pexe ngir delloo nit ñi ci seeni làkk waxtu woo xamante ne si ne addina bépp maase nan ci def Amérique ab nawle nga xam ne dañ koo jàppe niñ jàppe seen bopp rek lennam du seen lenn ni baaxam du baax fi ñëpp bu boobaa kenn ku nekk la nga yor dana la doy te kenn ku nekk lam yor ba ko doyee mën naa am du yittewoo mbattiti kaneen wala ay xaytiyam wala yu ni bindoo beneen ba it mooy lu jëm ci wàllum koom moomu waaw ñoom libéraux yi ñoo ko yoroon ci at yi yëpp waaye bu xoolee ne bi ni muy doxee day mel ne mi ngi ñibbiwaat ci loxo yi ñi nga xamante ne si ne ñooy communiste yi teewul nag ñoom xëy na seeni làkk mënuñ koo xeexal ndax nit ñi bàyyi nañ toppi làkk jàmbur di ko jàng di dem te amul leen njariñ xëy na tamit ñu bari ci nit ñi comme notuñ kenn ñoom du mën a yaatu waaye moo tax dafa mel ne ñoom politique yi ñu topp mooy di jàngal nit ñi seeni làkk ba buñ soxlantee jëflanteeg ñoom mën a jëflanteeg waa Sénégal ci làkk waa Sénégal mën a jëflanteeg waa Europe ci làkki waa Europe mën a jëflanteeg waa Nigéria ci làkki waa Nigéria jumbu ne loolu am na ñuy topp fii ci Kipango gi am na lu xam ci
buntu boobu nga xam ne réew mu mel ni Chine mi ngi koy def ci di jàngal làkki Afrique yi ci am réewam wala ca capitalu Chine di Padiane. kon loolu ab jéego la waaye téewut nag anglais moom daa ngar dajjoo lu jëm ci wàllum technologie ba jamono ji xëy na jëmbut bu kenn ku ne góorgóorloo ca saw làkk la nga soxla lépp na ca bu boobaa lu baree bari mën naa wàññiku kon loolu moo ci nattale noonu la bindoo. li ci toppaat nag mooy nit ñi dañ cee xaw a yarosu ñu baree bari dañoo xaw a yarosu ci déggi anglais bari na sax ñu koy jàng di ci sonn dëgg-dëgg mën naa am ñoom soxla wun anglais ci loolu xanaa buñ tukkee dem fenn bu dee yu mel ne suñu réew mi itam niñ bindoo ñun moo tax ku fiy ñëw soxla ñu ñun bu déggul anglais itam dégg français moo koy gën a yomb ndax xëy na ñun li ñuy liggéey ci làkk yo ak di leen jàngale di ci sonn fekk ko ca suñu làkk kon loolu moo tax ay mbiram bindoo noonu. bu ko defee nag ci wàllu xam-xam mook français ñoo nuroo nun ko doxe rek loolu daanaka weer doxin la moo amul ñaar mooy firi téere yi nga xam ne danga ko fekkoon ci yeneen làkk te soxla ko tàggat ay nit taxawal ay université ci àddina bi yëpp ñuy jànge ci seenu làkk di ci bind ci nira rek tey ñi jànge Amérique ñépp seen kaggu ci anglais la nekk ñiy jànge Angleterre noonu ñiy jànge Australie noonu te ñoom tamit xeet wu bari lan tayaatu bu loolu jàllee ñeneen ñi nekkaat ci yeneen réew yi nga xam ne Angleterre leen colonisé ba léegi ñoom seeni xel xam ci anglais la nekk bu loolu jàllee tamit xam-xam yi nga xamante ne si ne nit ñëpp ñoo ko bokk yu ci baree bari ñoom it dañ ci am seen wàllu bopp ndax raw gën raw nit ñi ci wàllum recherche scientifique yooyu yëpp ba tey da cee feeñ kon noonu lay doxee moo tax bari na ay téere yoo xam ne ba léegi boo ko soxlaa ci anglais rek nga ko mën a amee xëy na ndax ñoom ñoo ko bind donte yeneen làkk yi tamit ñi ngi jéem a firi ci seeni làkk waaw loolu daal kon mooy ak yaatoom noonu rek la tëdde xëy na lu suñu réew mi doole jëm fa waroon am mën naa am amu ko fi. bu ko defee ci bunt bu fi ñu fiy tëje rek mooy li ñuy tuddee làkk yi niñ leen di waxe ci adduna bi foofu nag nattali yi ci génn bari na muy rapport day soppar ñu ko waaye ba fii ñuy waxee liñ wax ne noonu la jiitoo mooy làkk bi jiitu mooy làkku mandarin moo jiitu di làkku chinois làkk wa ci topp mooy làkku espagnol ñetteelu làkkoo mooy làkku anglais ñeenteeloo mooy làkku arab daa mel ne noonu lañ toftaloo nattin woowu nag daanaka siñ koy natte mooy bari waaye ñu koy wax képp ci lañ koy natte maanaam nëttuñ ko ci yaatuwaay gi nga xam ne ñaan foo dem fekk ko fa ndax bu doon loolu xëy na làkk yi nga xam ne daa taqaloo ak ay diine mën naa gën a yaatu waaye bari waaye ñu koy wax ci lañ koy natt moo tax wa ca jiitu mooy làkku chinois ndax ñoom dongu seenum réew milliard bu tof la boo ca dindee ñu doon di chinois day desaat lu bari bu làkkoo jàllee espagnol soo xoolee li ñu tuddee indo américa wala américa latine ñoom ñëpp ay espagnol la ñuy wax ak jëmmi Espagne ci jëmmam loolu nag boo ko boolee lim ba koy wax day daal di bari anglais nag boo jëlee jëmmi Amérique ña ko fay wax ñëpp nga daaj ci dolli Australie ak Angleterre ak réew yi nga xam ne ñu ngi koy wax ak benn di koy waxaat fépp boole ñoom it dañu bari kon ñoom loolu lañ tënkale ne noonu la bindoo donte jumbu day at ci ginnaaw xëy na anglais moo nekkoon deuxième waaye loolu moom daanaka li ci aju xawut a bari li ñu ci jani rek ñun mooy ñu fexe ba sunu làkk ko ñun nekk première ba deuxième waaye ñoom ku ko ci nekk amalu ñu njariñ loolu nag mooy xam ñoom fan jaar yëpp ñu jaar fa kon dee ci dégg lu jëm ci wàllum téléfilm yeeg yu ni bindoo ci li tasu làkk ak di ko bëggaloo nit ñi ci la bokk xam naa jumbut waneen wëpp danañ ñëw ci loolu gën cee yàlla incha allah jërë ngeen jëf. noo ngi lay ñaan nga feeñal sa yëg-yëg ci vidéo bi te bu dee vidéo goo bësal fii ak fii ngir lépp lu ñu dugal nga mën cee teel a jot.